asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi. ba xam ngeen yonente bi nee na bàyyi jargoñ ay lënd sa kër day wàññi sa wërsëg. yonente bi nee na di bari looy déglu ay way day wàññi wërsëg. yonente bi nee na di lekkaale ak janaba day wàññi wërsëg. mbokk yi kooku ngeen dégg muy wax ci vidéo boobu miin ngeen kanamam ci benn télévision lay waxee. dafay faral léeg-léeg itam di def ay vidéo boppam di ko dugal ci TikTok ak ci beneeni bërëb ci réseaux sociaux yi. mës na fi wax ci ayatul kursi yi ay wax yoo xam ni ayatul kursi yi ba rek ba mu koy jàng defe naa ne defoon na ci lu jege juróom-ñaari fët. loola mënees na ko jéggal ndax xëy na dafa amoon yéene laaye biir ay bokki jullitam. bii itam yaakaar naa ne loolu la ci jublu, mooy laaye biir ay bokki jullitam. waaye bu fekkee da ngay jël sag jot di ko sànk ci mbir, da ngay fexe ba mu mucc ci ayib. mucc ci ayib mooy lan? da ngay teg loo xam ne lii day amal nit ñi njëriñ te bañ leen a jural lor. te lor mooy lan ci fii? mooy gëmloo leen, jàppaloo leen lu bokkul ak li am. ñett yooyu nga xam ni moom la wax, muy ay lënd ci biir néeg ak déglu woy ak lekk fekk nga am janaaba. ñett yooyu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. yonent bi nee na la wax, benn wéru ci, amul sax lu koy nuru, maanaam lu koy yaxal. su fekkoon dafa am benn xadis bu daif rek laa wax, wala mawdu sax amut. boo naan yonent bi nee na, da ngay indi ab yax loo xam ne lii ay wax la. lu jëm ci wàll woowu nga xam ni moom la wax ci lënd yi, am na benn waay bu ñuy tuddee Abdullah ibnu Maymun, indi woon na ay wax. nee na Jaafar ibnu Muhammad wax na ni dégg naa sama baay wax ni Ali ibnu Abi Talib de nee na yax ba mooy tahiroo buyutakum min nasijil ankabut fa inna tarkahu fil buyut yurisul faqra. nee na ngeen laabal seen néeg yi, na ngeen setal seen néeg yi ci ay lëndi jargoñ, ndax bàyyi ga ngeen ko fay bàyyi nee na dafay jur faq, day jurub ñàkk. boobu wax nag boroom xam-xam yépp ànd nañu maase ci dàq ko. dañu wax sax ni Abdullah ibnu Maymun al-Qaddax boobu matruk, maanaam ay waxam muttahim. nee na koo xam dañ ko tuumaal ci ay fen. yal na nu yàlla jéggal wax ji su fekkee ne du dëgg. loolu nag boroom xam-xam yi sukkandiku mooy li wér. li ci topp itam di déglu ay woy. su fekkee ne loolu indiwoon na lu ko yaxal, indiwu ko. naka noonu tamit yor janaaba di lekk, loolu tamit wérul. amul benn xadis, benn rek laa wax, benn rek. su fekkee ne am na nag maa ngi koy xaar, wala ku ko xam ku dul moom it maa ngi lay xaar. dama ci yokki sama xam-xam rek. waaye li feeg nag gisuma ko moom, weddi sànni ca àll ba laa koy def. li wér daal mooy jullit wurta fas yooyu ci biir xolam. li mu war a fas mooy aw lor mënta jóge ci ku dul sunu borom tabaraka wa taala. mënta jóge ci ay lëndi jargoñ, mënta jóge ci ay jëf yoo xam ne yii danga koy jëf te du jëfu dara. yore janaaba lekk lu muy wàññi? dara wàññiwul dara. ab jullit daal am te kon lu ñu ko mënoon a wax ne
bu ko defee mën a amu wàññeeku mooy bàkkaar tooñ. suñu boroom wax loona yontu yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam istaghfiru rabbakum fa qultu lahum istaghfiru rabbakum fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. sadaqallahu alazim. jéggalu leen suñu boroom tabaraka wa taala ndax moom kat jéggalaa kon la. su ngeen ko defee de mën na leen a wàcceel ci asamaan ay xéewal, may leenuk njaboot, may leen ay tool yu baax, ainsi de suite. loolu mooy tënkub aaye boobu, mooy su ngeen jéggalee suñu borom daal mu defal leen ni xéewal. bu ñu sokkandikoo nag ci li nga xam ne moo ne ci àddina, ci bëtu nit nag xawma la ca biir, am na fi ñoo xam ne ñii wala iyaasu billaahi seeni jëf dara rafetu ca, seeni wax dara baaxu ca, te ndaxam moos ci zahir dafa mel na soo leen xooloon danga naan dañoo nekk cim koom wala dañoo am wërsëg woowu. dafa mel boo koy xool su ko nattee foofu, suñu boroom nag am na aaya alquran yu mu wax yoo xam ne yii daal loolu la ñu gëm ne mën naa indi wërsëg, mooy ragal yàlla. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. képp koo xam ne ragal nga yàlla dana la ubbil ay bunt, dana la jaarale ci luy yomb, te nee na dana la wërsëgal foo xam ne bii fooguloo ko fa. wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu. nee na ku wàkkiru fi yàlla dana la doy sëkk. mu waxaat fa men wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. ku ragal yàlla nee na suñu boroom dana la yombalal say mbir. mu wax Rasul sallallahu alayhi wa sallam waxal ne ko qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibaadihi wa yuqaddiru lahu. yàlla nee na moom mooy wërsëgal, moo koy tollale tamit ca nam ko soobee. yàlla mooy joxe wërsëg, waaye ku ci nekk ni nga koy amee suñu borom moo la koy jox. yàlla waxaat na feneen nahnu qasamna baynakum ma'ishatakum fil hayati dunya. yàlla nee na man ñun ñii yàlla man maay séddale seen dund, la ngeen di dundee, la ngeen di soxlawoo pour dund fii ci àddina maa koy joxe. kon ab jullit loolu lu war a fas ci xolam, nga jubal di moytu, farlu ci ragal yàlla, bàyyi tooñ. loolu xëy na soo ko defee suñu borom mën na laa suturaal, te suturaa gën leneen lu dul loolu. bu ko defee bokk yi yu mel nii ñu moytu koy dégg, waaye ñu moytu koy dégg di ko gëm wala ñu koy topp. ab jullit daal warta ragal lu dul loo xam ne bu ko jëfee mu jur merum suñu borom tabaraka wa taala, muy lorub jaam wala lor sa bopp wala jëf joo xam ne dafa safaanoog ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. bu ko defee loolu moo ñuy yóbbu nag ci ñu am beneen xaaj bu ñu waxtaanee ak yéen boo xam ne bii jaraluma def vidéo, jaraluma ko. danaa tudd turam tey, bariwul lu may tudd turu nit. Moustapha Diakhaté la tudd. ay nit dañ maa yónnee ay kàddu yu mu wax, yu xayadi, yu yiwadi, ñu ñàkku kersa ak i teggin. bi ñu fi wax ci coow lu rëy loolu ngeen fi déggoon mu waxoon tudd fi yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëloon naa fi position bu mel na daf ko favorable. déedéet, man duma combattre nit, duma défendre nit. ay principe lay combattre wala ma koy défendre. kon loolu moo ma boole woon ak moom. dégg naa ca lu bare, waaye yaakaar naa ne it nag ña ma doon wax dégg nañu, ndax man sama làmmiñ moom maa ko moom. incha allahu ku ma ne benn dinaa la ne fukk ak juróom-ñett. yàlla konte rek lu may wax nag ma teg ko ci dalil yu wér. yaakaar naa ne coow loola ba mu riggalee dégg nañu la ñu war a dégg, te ñu am xel di ko jëfandikoo xam nañu fu dëgg ga féete. lii nga xam ne Moustapha Diakhaté nag wax na ko jëmee ko ci Imam Ndaw, boo koy xool dafa xaw a nuru ak coxor nag. ndax yaakaar naa ne Moustapha Diakhaté bu dëkkoon ak mbokkam mu bokkalul diine, ngeen di dëkkandoo wala ngeen di collègue wala am lenn lu ngeen seq, bu mbokkam gaañoo nga sol sa dàll wala nga taal oto dem jaale ji ko. soo ko mënul da nga yëkkati sa téléphone woo ko ne ko massa, koo xam ne bokku leen diine laa wax. nga bokk ak Imam Alioune Badara Ndaw diine,
bokk ak moom réew mi. Imam Alioune Badara Ndao yor daara yor fa limu gone yu jéggi dayoo loolu muy def yow Moustapha Diakhaté bokk na ci ñim koy defal donte sa doom neewu fa wala sa jarbaat neewu fa ndax loolu fardu kifaaya la ci bépp jullit. kon su dekkee fardu kifaaya ay buñ ko defutoon muy doon fardul ayni mu taxawal la loolu. kon yow jaadu woon na yow Moustapha Diakhaté yow rek nga yëkkati woon sa téléphone woo njabootuk Imam Ndao mën nga am seen numéro ne leen massa ci si ki ngeen ñàkk. nga yëkkati kàddu yu maandoo di ko wax naan le juge qui l'a libéré il a tout dit sauf le droit. maanduwuloo jëf ju ñaawa ñaaw nga def wax ju ñaaw nga wax. kon yow juge bi nga tuumaal su fekkoon dañoo nekk ci réew mu normal est-ce que waruñu laa woo kon ne la kon le juge il a tout dit sauf le droit waxal droit yow kon lan mooy droit. sa mbokk mu ñu àtte yoon taxaw ne li mu def liñ ko doon jiiñ amul yow nga ne am na par force soxor nga bon nga iñaan nga iññeñati nga. kàddu yi yépp maa la ko wax ndax li nga sukkandiku ne Macky Sall waru koo jaale. ñu ne la mi ngi jaalil reine d'Angleterre nga ne reine d'Angleterre chef d'état la nga daal di koy tuumaal ne moom gëmul ay tariqa. kon su gëmul ay tariqa daf ma ne ñàkk gëm tariqa day force. gëm tariqa day force ngay jam rambaaj di jaxase. tariqa mooy lan kañ la fi bërki démb ci ngoon l'islam mi ngi ci lu jege junni at ak juróomi téeméer kañ la fi tariqa juddu ba tax nit ñi par force ñuy gëmi tariqa. ñàkk gëm tariqa day tee Macky Sall jaale ko. day tee Macky Sall jaali ko citoyen la te du citoyen ordinaire. dëgg du citoyen ordinaire ndax am na taxawaay bopp ku ko taxawee ci réew mi kenn du la yemaleeg ñépp. nga ne qu'est-ce qu'il est dans la république. waaw kaay ma wax la kon ay cas yoo xam ne duñu dara ci république bërki démb moo ci mujj. xale yi faatu ci mbënn mi dañoo ëpp Alioune Badara Ndao ci jër. Macky Sall taxaw na jaale leen publiquement officiellement sax laay wax. nee nga il est l'antiprise de la république saaga nga jàmbur xas nga ko ŋàññi nga gor soo xam ni mënta fayul boppam. kon loolu jàppal ne danga ko àtte suñu borom dana la ko àtte bala ngaa jéggi siraat soo ko tuubul jéggalu ko lii suñu borom dana la ko topp. ma jox la nag ay date le 11 août 2022 Macky Sall jaale na ay xale yoo xam ne yii ay mbokk yoo xam dañoo dee ci benn église bu ñuy wax Abou Sifine 14 août 2022 mu dem jaale peuple égyptien bi nee na di leen ñaanal benn boobu ñooñu nag defe naa ne Alioune Badara Ndao la gën a jege. c'est médiateur de la république defe naa Alioune Badara la tudd moom itam. yàlla ko yàlla yërëm te yéexenu. Macky Sall jaale na ko est-ce que demul ba këram jaale na ko. Serigne Thiénaba bërki démb Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi mu gaañoo dafa déplacé dem ba foofa jaale ji ko. loolu ngay wax xale yi dee ci Tiwaawan bërki démb ci lakk googu. roi Mohammed VI dafa bind lettre boo xam ne bii da ko adressé Macky Sall di ko jaale di ko massawu. Mohammed VI laa la wax buuru Maroc ay xale la doon jaale te xale yooyu qu'est-ce qu'ils sont pour la République. ils sont tout pour la République du Sénégal. fii xaji Sénégal yi sax ci République du Sénégal la ñu bokk. xaj yi laa wax mbaam xuux yi di doxantu ci mbedd mi ci République du Sénégal la ñu bokk. am na foo xam ni ku fa bëggoon a àgg ak ñoom nit ñi taxaw ne la lii ngay def xaji pour lan. Macky Sall déplacé na ànd ak ay forte délégation jaale ji ay nit ay ministre yu seen yaay gaañu ay député yu seen yaay gaañu ak leneen ak leneen ak leneen ñaata la ko fi def kenn xamul nu mu toll. li ko liyeeg Alioune Badara Ndao moo ëpp li ko liyeeg reine d'Angleterre. faaw nag nga dem toog sa kër jàpp sa njàmbur jot na ndax at yi nga am nag comme féetewoo fenn yaa ngi ci muzabzabiina bayna zalika doo yàpp doo jën waaye da ngay dem noppalu ji nag ndax nag mënoo ne opposant nga
munoo ne ci pouvoir gi nga bokk dafa am loo xam ne amul sens amul xorom te munoo chronique parce que yi ngay wax tam su fekkee ne da nga koy wax de façon subjective loolu du chronique nit da ngay maandu Macky Sall bu fekkee ne jaalewul Alioune Badara Ndao am na ci plein droit waaye wacc na lu mu waroon a def kon ndax def na ko feneen foo xam ne fii la gënoon a yàlla gënoon faa jekk ñaawal gi nag moom ku ko def sa bopp lay teer ndax nit ñi dofuñu te xàmmee nañu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.